الحمد لله الكريم ذي المنن على استغال بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن. أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. barke borom Tuubaa. mbokki jullit yi, mbokki taalibi yi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne Al Maarif TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, nuyoo bu jotale te tàmbalee ci nuyoo bi ki fi toogal Cheikhul Khadim di Cheikh Mouhamadul Muntaqa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba naali mu naalal yoon wi yépp ak lislaam mu sotti coleet te nu fekke ko te ànd kook moom. di ñaanal itam sëriñ Cheikhouna Mbacké moom sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ni moo waral ñu taxawal Al Maarif TV jële ko ci fédération Maarif, ñaan suñ boroom yàggal ko fi lool te wéral ko te nu ànd ak moom liggéey bi te mu yàgg noo digal te bañ noo seen fu mu ñuy teree. tey nag mbokk yi ñu ñëw ci chaîne bi di waxtaanee jëmm joo xam ni jamono yi yëpp ñu ngi dégg xew-xew bu tiis bi nga xam ni dal na ci kaw yoonu murit, dal ci kaw lislaam ji yëpp, muy wàccu liggéeyu Serigne Saliou Touré mi nga xam ni moo nekkoon fii ci Thiès, nga xam ni fii ñuy àddoo ci Thiès la ñuy àddoo ci Touba Peku. dinañ ci ñëw ci kanam ci sunu magum taalibe, sunu wayjur wi nga xam ni moom la ñu war a dalal ci waxtaan wi. Serigne Saliou Touré di woon kon jàmbaari Serigne Touba joo xam ni bi mu wàccee liggéey fii ci Thiès, keroog ku fa dem sa xol tooy na lool. bu fekkee ni yàgg nga faa dem wala nga yàgg a jaxasoog Serigne Saliou Touré. kii nuy dalal tey nag di Serigne Mouhamadou Ba, sunu wayjur la ñaari yoon. sunu wayjur la ci deret, waaye sunu wayjur la itam ci pas-pas, ngir moonu nàmpatal ci lislaam, nàmpatal nu ci taalibe ba buñ ci xamee benn araf sax war ko sant bu baax a baax. kon sëriñ Mouhamadou Ba, ñu ngi lay dalal bu baax a baax ci jotaay bi am solo bi, di la bàyyi nga nuyoo ak ñi ñuy bàyyi xel ci biir réew mi ak ci bitim réew. auzu billahi min ashaytaan rajim. bismillahi rahmaani rahim. wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xulafaayi wa xayri xadimi sallama tasliman. barka borom Tuubaa. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan sunu borom boo leen jéggal. di wax Seydina Omar asalaamaaleykum wa rahmatullah. di ko wax mbokki jullit yépp ak mbokki taalibe yi. di leen siyaare bu baax nag, di leen siyaare Serigne Saliou Touré mii mu wax, nga xam ni kenn la ci lislaam mi, kenn la ci yoonu murit. di ko siyaare sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des murit ak yoon wi yépp. di ko siyaare it sunu wasila, sunu bunt Serigne Touba, muy sëñ Cheikhouna Mbàkke moom sëñ Abdou Lahad ak njabootuk sëñ Abdou Lahad gépp te sëñ Sidi Mbàkke jiitu ca. xam li ñu bokk ci yoon wi ak li ñu bokk ci mbokk gi. di ko siyaarit waa Thiès, ginnaaw bañ ko siyaare waa Sénégal ak waa àddina bépp, di ko siyaare waa Thiès ci ni mu taxawe woon ci Thiès ak waa Touba Peku gi nga xam ni fi la ñu ne. kon loolu daal moom lañ doon ubbee, di siyaar bu baax, di jotal li ci des ca kanam incha allah. jërëjëf. ñu ngi sant bu baax ci noonu ngeen duggee. dafa mel ni sax wax nga ba tudd Touba Peku, muy dëkk boo xam ne mu ngi fii ci Thiès, ci commune bu Fandène, nga xam ni fi ngeen ganee jamono. ñun ñi itam fi lañ ganee jamono. fi nga ganee jamono, fi nga léppee daanaka ba fii nga retraité ci école bi, nga xam ni fi nga duggee woon école itam,
loolu it ñu la ci ñaanal bu baax nga gën fee yàgg bu baax waaye bu ñu nee bala ñu toppiku dañuy wax ci sa digganteeg Sëñ Saliou Touré mu mel ni def na ay at yu baree bari yoo xam ne mu ngi tombeek bi nga xamee ni affecté nañ la ci biir réew mi bi nga tàmbalee jàngale te nga dellu si waat Thiès defe naa foofa la seen xame tàmbalee te fekk moom mu ngi fi ñëw 1980 loolu xam naa boo nu ci mënee dellu si rek incha allah. waaw sëñ Omar dinañ am tawféex bu rëy ci wax ci loolu xam naa sax suñu ciy wax dinañ ko waxe xol bu tooy lool ndax sëñ Saliou moom wax dëgg yàlla dafa sori ci nun sori goo xam ni ndax jaxasoo gu yàgg ni nga ko waxe sëñ Saliou Touré nu ngi xamante moom dëgg-dëgg 1983 comme ni nga ko waxe sëñ Saliou nag mbiram moom manees na cee waxe lu ne ku ne am na ci xam-xam ba tax na bari na ci loo xam ne xaj na du ñu ci mën a sori ndax dégg lay doon waaye li ñu dund ak moom loolu moo gën a wér te booy wax ci mbir wax la nga xam moo ca ëpp solo sëñ Saliou kon ni ma ko waxee 1983 la ñu xamante bu wér nga xam ni boobaak léegi mat na ñeent fukki at te loolu soo ko seetee ci ak dundam bu ñu nee 1937 la gane génn 1983 boo ko seetee juróom-ñetti fukki at la ak juróom-benn su ma juumul juróom-ñetti fukki at ak juróom-benn nag boo ci génnee ñeent fukki at kon mel na ni sëñ Saliou ba ñu xamee mu ngi ci ñeent fukki at ak juróom-benn wala lu ko ëpp wala jege na ko nga xam ne kooku kon mel na ni ci wàllu doole ak ci wàllu yëngutu jamono toll woon na ca doole booba ndax nit fu ma amee ñeent fukki at ba juróom fukk foofu dëgg-dëgg doole ak yu demee noonu ca lay ne kon foofu la ñu xamanteeg sëñ Saliou Touré sëñ Saliou it bi ñuy xamante dafa fekk ma jógee fu ñuy wax Rosso Sénégal ñu dellu si ma ci dëkk bi ma di fi jàngale boobu fekk na ma jàngale juróom-benni at ma nit booba jàngalekat bu ndaw laa waaw ma fekk fii ci école bi ku ñuy wax Mamadou Dembale yal na ko yàlla yërëm mu dëkk Murit ga ci Thiès bi ma ñëwee mu gis sama yëngutu ci wàllu taalibe gi ndax booba xiif nañu sëriñ bi bëgg nañ ko doga tàbbi ci pas-pas yu demee noonu mu xam ko ci man ni man de am na sama mbokki taalibe yu ne Thiès daa di may tegtal sëñ Mor Diagne Sylla ak sëñ Saawaalo Gajaga sëñ Saawaalo yal na ko yàlla yërëm nelaw na bu yàggul moom it ci saabay sëñ Saliou Touré yi la bokk ba loolu amee taseegit ñu def fii ab daayira boo xam ñu ngi ko tuddoon daayira xasaayit ba faf tudde ko nuuru daari ni maag sëñ Omar Diop moo ca gën a ràññ ko ak ay mag yu fi nekkoon Baye Moustapha Thiam ak sëñ Mamadou Jaxate mag la sama turandoo mu ngi fi ñu jaar ca loola di siyaari sëñ Saliou Touré ba bokk ca mbooloo mu foofu waaye li ma gën a marqué sëñ Saliou mooy sama siyaaru bopp boo xam ne ba ma koy siyaare dañoo daje kër Alaaji Seex Kan benn commerçant bu mag moom it bu taalibe sëñ Mbàkke Madina neloon na yal na ko yàlla yërëm ñu tase buntu bitigu Alaaji Seex Kan rue de Verdun fii ci Thiès ma ñëw nuyu ko mu ni ma ndongali noo tudd ma wax ko ma ne ko man de sëñ bi dama laa sopp lool daan la dégg te bëgg sopp naa la daal bu baax a baax sëñ Saliou téye sama loxo nuyonteeg ma par ni ma na nga fa ñëw ba ma fa demee damaa yendu keroog damaa dem ni nuyonte rek mu téye ma yendu fa ba ngoon doog a ñibbisi ginnaaw loolu nag la sëriñ bi di ñëw fii ci Touba Pékou ci jamono yooyu waaye ñëw gi it du Touba Pékou doom waaye tund wépp fu ne ànd nañ ci daayira boobu sëñ bi da daan def ay conférence ca jamono jooju nga xam ne baat ak tont sax da ca daan am
nekk ci àll bu rëy rëy nga xam ni bu daan waxtaan sax nii ñuy def di joxe addiye di ko dagg musu ko nangu waaw su la ko teree boo ko defee ma daanaka sax mbooloo ma man nga caam loolu naqari waaw xam naa yooyu daal ak yu baree bari yoo xam ni ci lu ma seetlu ci moom ak lu nu dund loo xam ni bu nu demee ba gën a wéy ci biir yaakaar naa ni danañ ca mën a dem waaye Touba Pékou daal mu jóge fa nag di Touba Pékou wax dëgg ñun ñu jàpp ne danoo beral loxo xam naa ñu ci des ñëpp dinañ ko defe waaye ñun defe nañ danoo beral loxo ci di fi ñëw ñu di fa dem sëriñ bi di fi def lu ne ñëw ay cant ñëw ay dëj ñëw ay ngénte soxna sax fayli na ko fi mbokkum taalibe moo xam ni soxnaam daf ko xawoon a am jafe-jafe ak moom mu jaral ko kilifa gu toll ni moom mu dagg ay yitteem ñëw di dox lu mel noonu lépp loo ko wax maanaam def na ko yitte waaw loolu daal xam naa ni mën ko ci wax jërëjëf xam naa li ma seetlu ci wax ji mooy bi ngay wax nga sa buntu ci sëriñ bi muy sëñ Cheikhouna Mbacké sëñ Abdou Lahad dafa mel ni kon sëñ Abdou Lahad ngeen jaayanteeloon yeesal ko ci sëñ Cheikhouna sëñ Abdou Lahad waaye bu ñu déggee ni nga wax ki sëñ Saliou Touré dafa mel ni sëñ Saliou moom nekk fi woon ngir di wuti taalibe wala di beral loxo ay taalibe wala di wax ni ñii ñoo aju ci man ak ñii ajuwuñ ci man loolu defe naa marque de fabrique bu am solo la ci sëñ Saliou Touré nga xam ne ñu bari ñu jaxasoog moom dañuy siyaar feneen maanaam feneen mooy seen bunt teewul mu di leen wommat ci sëriñ bi di leen wan sëñ bi wëlif boppam ba ñuy jàmbaar lool ci seeni kër ñoom ci seen bopp loolu yaakaar naa lu mat a taxaw la loolu lu mat a taxaw la te ci loolu dama ci seere loo xam ni dinaa koy faral di wax sax ndax tey jii laa am yoonu man koo biral mu gën a dëgtu mooy mas nanoo dem këram am ay mbokki taalibe yu Tëngéej ñëw di ko siyaar si ndax mujj na sëñ Fall fu ne la nit di jóge di dem ci moom loolu it dina am luñ ci leeral mu ni leen de sama kër gi képp ku fi nootoo ren ba déwén di fi dugg ne leen wér ni ku dëggal ndax man duma jay kenn te ab sànja laa yor ci sëñ Tuubaa laay woote wu ma ci leen ku fi nootoo it dinaa la jaarale foo xam ne wala ma wax la loo xam ni wala ma def la loo xam ne boo demee sa kër sëriñ kenn du la fa man ndax ab sëriñ baaxuwul ni teg ma fii wala def ma nii waaye noo ko def mu def la lu ko sëñ Saliou musta woote ci boppam daana wax naan képp koo xam ne danga maa yaakaar def ma ab sëriñ bis boo demee ba doyatul la bu ma la tàgg bu ma tàgg jaareel foofa dem loolu nag li ko waral sëriñ Abdul Ahad ni mu ko fi indee la waaw ndax sëriñ Abdul Ahad ci cosaan bi ni ñu ko waxee daf koo indi woon ngir mu jiite ca jàkk ji yi ñu naan jàkk yi murit titre représentant bii ñuy wax sax ñu ngi koy wax ba di ko siiwal waaye sëñ Saliou jàpp naa ne loolu tax ko woon a jóg waaw ndax moom la ko sëriñ bi santoon rek ca la ne nekk ca nekkin woo xam ne nag nit ñi gis ko xemmem ko ba di ko jël di ko wut si ak lépp lu waay di def bu ca amulu yoon nga defee ne du sotti waaw sëñ Saliou noonu la mujj doxe ful ko sëñ Abo Gueye maa ngi dégg waxtaan wu ci waxtaan wu wér ndax na sëñ Saliou Touré ndigal liñ ko joxoon mu def ko muy ñëw Cees moom la def ba mu ko defee lu ko fekk si fii la ko fekk si ndax sëñ Saliou Touré nee na bi muy toxoo got boor yooyu di ñëw fii bagage mu yor ku ko jaay du mat juróomi junni waaw amu fi kër amu fi néeg amu fi dara lañ ko santoon daal la def santin wa nag sëñ Abdoulaye da koo boole woon ak am lu mu ko wax loo xam ni loolu sëñ Saliou leeral na ko ñu bari seede nañ ko ni ko dama bëgg nga yóbbu fere ci yàlla waaw yóbbu boobu nag ci yàlla moom moo doon yitteem waaw ba xoolul leen gisul leen waaw sëriñ sëñ Abdoulaye nag li tax nun sunu jaxasoo ak ñu bari xaj na bari woon mooy man damaa jébbulul sëñ Abdoulaye ca jamono yooyu jébbul sëñ Abdoulaye doon xalifa général des mourides ci saayir yombu la joti ci man
yomb la gis ñu maasee nag sëñ Saaliw ne fi di sunu sëñ Abdu Lahat daanaka ndax ginnaaw sëñ bee ko fi teg te moom mooy xam ci sëñ bi moo nu yóbbu ci sëñ bi mooy jële ci sëñ bi ñu teg ko ni ko dann rek waaw ba jàpp ni lu nu bëgg a xam ci sëriñ bi wala lu nu bëgg a am ci sëriñ bi buñ ko jaaree ci moom mu yomb waaw loolu moom bokk na ci li gënoon a indi jaxasoo bi waaw incha allah dinaa leen fi indil ku leen di yóbbu ca yàlla de yaakaar naa ni dox na ci loo xam ne ñëpp seere nañ ko ndax ku fekke woon di man mii sax li samay at di néew am na lu ma fekkee ci yëngu yi fii ci daa jàkkay murit ci togg yi jëmoon Xelkom nga xam ni 2 tonnes et demi wax nañ ni daana ko togg bis bu set ci ceeb ñeent fukki fan di ko yóbbu Xelkom loolu di lu ràññeeku li nga waxet ci ni ko fi sëñ Abdu Lahat indee jëli naa ci ku ma doy mu wax ni bi ñu defaree jàkk ji ba noppi dañoo yóbbul sëriñ bi caabi ji sëñ Abdu Lahat jox ko ña ko yóbbul bëgg caa toftal ay kàddu mel ni kuy sant ak yu demee noonu mu ni leen wax ji ngeen bëgg a wax lu mu rëy rëy mënta toll ni jëf ji kon jox leen ma ko rek dinaa ko teg ci loxol sëñ Tuubaa bi ñu delloo mu jël caabi yi dem ci sëñ Abdou Khadr wax leen ni yëgal ko wax ko ni taalibe yi Cees ñoo def lii ci seen waxtaan ñoom ca la sëñ Abdou Lahat génne wax ni danaa leen fi indil koo xam ni moo leen di yóbbu ca yàlla kon loolu li muy firndeel mooy jëf ja ko lal nga xam ni ay taalibe yu nab nabi ba jëf lu mel noonu teewal ko sëñ Abdou Lahat mu teewal leen ni dinaa leen fi yóbbu indi ku leen di yóbbu ca yàlla xam naa dinañ ci ñëwaat ci kanam sax waaye dafa mel ni sëñ Saliou Touré dëkk bii nga xam ne mooy Touba Peku nga xam ni natt bu rëy mën nañ ni moo ko sos muy natt bu yàlla teg ay doomu aadama ñu dajale leen fi ber leen ba mujj fépp ci àdduna wala fépp ci Sénégal ay nit di fi fa jóge di yàkkawliku dëkk bi te démb mu doon le contraire ndax nit ñi dañ doon daw di fi génn waaye daawuñu daw di fi ñëw kon mel na ni ku mel ni sëñ Saaliw am na lu mu def lu rëy ci loolu donte am na ñu ko jiitu xëy na waaye jaxasoo gi ak safoo gi ak man maa ngi fàttaliku am na at moo xam ni màggal gi ñuy def fii boobu ak cant lañ ko tudde moom sax moo mujj wax ne nañ ko tudde ak màggal dafa ñëw ba ci tànt bi daanaka fekku fa kenn mu delluwaat ci kilifa gu toll ni moom xaar ba nit ñi ñëwaat mu ñëwaat loolu defe naa ku ne mën ngaa wax dara ci sëñ Saaliw lu fu mu la féete waaye yaakaar naa dëkk bii moom am nañu xaas bu baax a baax ci sëriñ bi xam naa loolu boo nu ci mënee dikkal rek waaw dëkk bi moom xaas ji moom raw na fi ndax damay wax sëñ Saaliw ni mu dikkee ci dëkk bi ak borom cër yi fi daan ñëw li ma wat ca watit la def ndax dëkk bi boo ko seetee loolu booy na nopp yi waaye ba tey mat naa gën a xamle ku ko xamul woon xam ko mooy dañoo wax ni sëriñ Ablaye Fall Ndar xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall moom moo ci waxoon ni dinaa ko def ni Ndar dinaa ko def ni Ndar dëkk bi pour fàttali 1914 lañ wax ni moom lañ ko sanc ñu nag ci sunuy jamono den tut tànk sëñ Ablaye Fall moomu ku nu xamoon la nga xam ne dañu daan yóbbu ci moom ñu tut tànk di ko siyaat benc nañ mbaaxaan ñu dem ca gàmmu gaag yépp ànd ak suñuy wayjur waaye loolu sëriñ Abdul Ahad moom moo yokk xar mi kawar ndax moom moo ko tudde Touba Peku ci anam gii nga wax ni sunu kilifa yi dem siyaar ko mu ñeewante leen lool ba di leen laaj lu leen tax a ñëw ñu xamal ko ni ko ñun ñëw joxe addiya ak dox sunu taalibe ak ku ñu ngërëmu sëñ Touba doo mënu tax a ñëw sëñ Abdou Lahat jox leen ay barkeelu yu tudde ko nag Touba Peku kon sëñ Abdou Lahat moo tudde dëkk bi Touba Peku Touba Peku lu ko jiitu Peku lañ daan wax rek waaw suñ digganteeg sëñ Abdou Lahat it wax dëgg yàlla day tawfeex ju rëy ndax siyaar yi ñuy dajaloo di ko siyaar ci sëñ Abdou Lahat laa ko gën a ràññee ci ñaan gu ko kilifa gu baax bu ñuy wax sëñ Abigay yal na ko yàlla yërëm ñaan ko ba ñu siyaar ko fii ci croisement bi
booy dugg ci dëkk bi mu ñaan ko it ba ñu yóbbu dem Touba Belel siyaar ko cële lii ma la wax xewe sëñ Saliou Touré nag ñu baax ñu ne ñëw nañ fi nag ba ci Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum ñëw na fi ay siyaar ndax dafa am taalibe bu mag bu ñuy wax sëñ Nguuda Jaxate mu doon ko defal at mu ne siyaar man teewe naa loolu ay yoon waaye sëñ Saliou Touré bi mu ñëwee ñeent fukki at yii ma la wax moom da koo ànd ak dëkk bi waaw te it ni ko fi sëñ Abdou Lahad yabale loolu daf doon lu doy waar day kéemaan moo wax ni sëñ Saliou Touré cëram ñun moom xamuñu dara ci yu demee noonu waaye ci seetlu ak ci xalaat rek képp koo xam ni dëkk bii ñuy wax nee nga ko dann ak na mu meloon nga ñime ko ba di jaxasoo ak ñoom ba ñuy am ci yow dara wala nga di defal dara benn cër bu rëy nga moo tax ma xam ne sëñ Saliou foofu mën nañ fee wax ak cëram bu rëy sëñ Saliou it di koo xam ni du jàpp bàyyi waaw du jàpp bàyyi doon koo xam ni ku mën a muñ la ku yaatu waaw ku am kóllëre ndax dëkk bi jàpp naa ni mu leen jàppe kenn nit wala ñaari nit ak jaral na ko jàpp dëkk bi ba am dëkk bi mu gën a ñun ñi nga xam ni ñoo ko fi jëkk indi daanaka dañ koy xëccoog noonu ñu am ci tawfeex bu baax waaw mën nañ cee wax ba ci bis bi cant gi ngay wax sant sëñ Tuubaa gi ñuy wax ci cosaan ñun bi ñu gënee doon tout tànk mag ñi dañ daan daje di ko def ndax dëkk bi cosaanum Baay Faal la ay Baay Faal lañ ci cosaan ndax sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall moom la ñu wax ni moo yabale fu ñuy wax Tasineer sëñ Mor Puy tegtal ko dëkk bi ba dëkk bi feeñu ko Tasineer googee man jàngale naa fa waaw waaye dinañ ko wax jaara Tasineer waa jaara waaw ca gàjjool la nekk waaw kon dëkk bi ak taalibe moom lu fi yàgg la lu fi cosaanu la ba tax na cant goo nga wax am na anam yu ñu ko daan defe waaye jamonoy sëñ Saliou Touré mujj na ñu yeesal ndigal li ci sëñ Saliou Mbàkke ba nga xam ni ñu def ko cant goog mu ne nañ ko tuddeek màggal cant googee mu wax nañ ko tuddeek màggal nag wañ ci jëkk a rey moom moo ko joxe waaw ndax keroog dafa yebal sëñ Saawaalo Gajaga ak ku ñuy wax waaye ku sant Mbay waaye maa ngi fàtte moo doon sëriñu Maymuna mi fi nekkoon maire Thiès Ouest Maymuna Jeng Saliou Mbay ku ñuy wax Saliou Mbay ñoo bokkoon jamono rek ñoom la fi yebal joxe enveloppe boo xam ni man mii la ko jox ma jox ko Baye Abigéey ci ay kilifa moom la ñu defee nag waaw masha Allah te sëñ Saliou buy def loolu boo demee këram mën na faa bañ a joxe dépense waaw xam naa loolu war mën nañ cee ñëw ci kanam waaw ndax am na anecdote boo ñu ci doon junj waaw waaye ñu des tuuti ci Touba Pégou ndax maanaam ci ni mu doxee nga xam ni bi mu fi ñëw lëndëmoon na lool Thiès métti lool tar lool waaye dem na ba waxuma la taalibe yi nangul ko waaye ñi nga xam ni sax bokkuñu ci yoon wi nekk ci yeneeni communauté ñu mel ni Tijaan yeeg fii ci Ceneba wala ci Tiwaawan wala boo demee Pire wala foo manti dem jëflante naa ak ñoom jëflante goo xam ni fonke nañ ci sëñ Tuubaa man jàpp naa loolu waaw ci nu mu jëflante ak ñoom ci xam-xam ci mbaax ci jokk ci yaatal ci muñ loolu bu ñëwee ci dëkk bi ñaar yu ma ci seetlu muy man daanaa teewe ay waxtaanam muy wax di leen ànd nekk leen benn ba am na sax nit ñi nuñ ko daan déggee noo xam ni dañuy dem bay xaabaabal ci li ñu nekk ñoom sax ñu koy xaw a woyofal te sëñ bi li mu wax rek mooy ku ne na ne ci li mu ne te nangul keneen lu mu nekk noonu la sëñ Saliou Touré doon doxe waa dëkk bi defe naa ñoom la dajale daayira yi fi nekkoon yëpp tudde leen diwaanul anwaar wëlbatiku daayira yi nekk ci tund wi nga xam ne génn dëkk bi mu tudd leen diwaan Masaalikul Jinaan suma jum maanaam ñaari boole yooyu mu def nan nga ko jàngate maanaam ci mission bi sëñ Saliou Touré fii ci gox bii bu génnee dëkk bi xam nga sëñ Saliou da di ab yarkat waaw maanaam loolu lépp dañ ko dugal ci cadre yar bi
yar nag dafa bari ay tolluwaay. di nga yar benn nit waaye di nga yar mbooloo. waaw mbooloo boo leen bëggee yar da nga leen di boole. waaw kon dafa mel ni sëñ Saliou noonu la doxale ñun ñi suñ jëmi bopp bu ma nee yar benn nit yar bi may wax nag yar la boo xam ni ndargan nit ki ci yoon wi ba nga xam ni moom dina am xemmem ci li muy def ba maanaam doo ko ne sax bàyyi li nga doon def ci safaan moo koy bàyyil boppam. ñun sëñ Saliou bi nu koy xam naa lii may wax dinaa ñëw ci sa question mais loolu dafa am solo. sëñ Saliou bi nu koy xam ku mel ni man ak ñenn ñi nga xam ni xamoon naa leen ñu nekk Thiès doon ay fonctionnaires yu ndaw ndax ñun sunu njàng li ci ëpp njàngum tubaab la woon. waaw jàng nañ alxuraan ak yu demee noonu waaye da ngay jàng tuuti jàng war a passé dem lycée ak yooyu continuer ci programme boobu ba tax na sam njàng ci wàllu alxuraan ak yooyu du sori. kon ñii ma lay wax ba ci ñi ma la tegtaloon Thiès ci li ma ci xam booba ñun ay ndaw lañ jàng nañu njàngum tubaab lu gën a bari am na métier. am nañu métier samp nañ kër kooku bu la nee dama bëgg sëñ bi te tasewul ak koo xam ni ku ñàkk caaxaan la ak ku mën a muñ ak ku am defin woo xam ni moom la mën a gindee kooka dara du ko jar. kon sëñ Saliou ñun loolu lañu bénéficier ci moom d'abord. léegi nag bu dee ci mbooloo yi dëkk yeeg yu demee noonu moom li ma la ci wax rek day koo xam ne ba mu ñëwee nekk ci li ko sëñ Ablaat nekkloo nit ñi di ko fekk si di ko soxla muy dem képp ku mu jaxasoo rek yow yaay dikkaat. waaw ndax dina la woon ci melo ci doxalin dina la woon xam-xam dina la woon woyof dina la woon maandute dina la woon kóllëre ak nangoo sonn ci nit loo xam ni maanaam lu mu la wax rek di nga ko def. ca loola la Touba Pékou ak dëkk yi ñu wër yépp moom l'islam bi yàgg na fi murid yàgg na fi yàgg na fi waaye nag ñii ñu jaxasoo mustaam. waaw te ginnaaw yàlla moom la te nag da koo jaral nit ñi dem di ko seeti par dëkk ak yooyu mu dajalewaat leen jógal boppam. maa ngi fàttali ba muy installé diwaan ana daa jógal boppam ñëw ba fii ñu wax ko mbokki taalibe bi yépp ñu daje mu def dëkk bi benn mbooloo nga xam ni képp koo xam ni daayira boo mën a yor kër goo mën a siyaar bu dee kër sëñ Ablaat kër sëñ Baara foo mën a siyaar Baay Faal foo mën a siyaar ci àddina sëñ Saliou wax ne nekk leen benn. noonu nag la def ko diwaan Masaalikul Jinaan ba nga xam ni dëkk yii fi ne muy Touba Pékou ak li ko wër Lelo Kundaan kër Demba Ngoy kër Madaaro kër Matar Aram kër Saara Badiane kër Mor Mbayeen kër Mor su ma jumee ñu jéggal ma ba ci ay école de formation yi fi nekkoon ay jamono xañ na ñooñu du ñu neex a téye ndax dañuy dem ak dikk waaye ENSA centre monitrice am na ay étudiants yi fa ne ñooyu yëpp danoo booleen def nu benn mbooloo def tudde ko diwaanu Masaalikul Jinaan. ENSA ngi fii suñu ginnaaw ak école monitrice. waaw mu ngi noonu ba am na benn jataay boo xam ni bu màndargaw la ndax sëñ Saliou nii mu demee Touba toog na ay at fatu googu sax doon na génn waaye teew daa fatu woon ndax sëñ Saliou képp koo xam ne amoo ndimbal maanaam fatu bi mu fatu woon ku amul ndimbal daanaka mënoo cee jariñ ndax sëñ Saliou damay wax ni ku ñuy jariñoo la waaye du ku ñuy puukarewu du ku ñuy darajewoo. waaw ndax melo wi ngay gis ak yi mu lay jàngal ak li muy def ci taalibe nga di ko waaye du caagi nag jëmm jéeg tur wi ak muy ñëw ci ay xew nga naan sëñ Saliou ñëw na ci sama xew loolu du loolu. waaw loolu daal mën nañ ko cee wax ak it nun buñ ciy wax dañuy wax rek ba yàgg xaj na nu sël fenn waaye sëñ Saliou li ñu ci mën a wax dafa bari te nag du caagi nag taxaw gu ñu taxaw moom guddeeg bëccëg am na ñu ma gën a xam ci moom fuuf ma xam sëñ Saliou dañu woon yéen bu seen yoon ne ci baatin mas na koo wax moo tax ñun sëñ Saliou daanaka baatin
sax xam naa ne am na luñ ci mën a wax waaye duñ ci wax mais li mu daan jariñ nga xam ne yow day changer sa gisin damay wax sëñ Saliou ku jaxasoog moom ba nëga ni ku la nax dalaa neex waaw ku la nax dalaa neex te damay wax ne nax am na ñaari melo nax goo xam ne dañ lay nax nga jayu ba sànku loolu mooy nax dëgg-dëgg ak nax goo xam ne nit dalay nax ci dara nga xam ne dalay nax nga bàyyi ko ci biir te teewul boo fa jógee li la war a def nga def ko sëñ Saliou moom mel na noonu ndax dalay yee waaw te du la jay ne la sëñ Abdou Lahad waxoon ci di la nax nga xam nax ya waaw maanaam bañu fësal ni xam nga ko ngir boo jógee jëlaat sa bopp ndax ngoor dafa mel ni li nga wax li ma ci jàngate mooy sëñ Saliou Touré dafa mel ni sëñ Tuubaa daan yare wala ni mu sakkoo ñu yare ko mbooloo mi noonu la doon doxe maanaam mbooloo mu ne jëmm ju nekk ak anam ga muy jaar ngir mën laa gindi ci sëñ Tuubaa ngir mën laa gindi ci lislaam ngir ni nga waxe yéen tolluwaay yooyu ngeen tolloon dajeeg ku mel ni moom rek moo leen mënoon a dimbali ci dimbali leen ci xamal leen sëriñ bi ak itam sol leen ci mbedd moo xam ni moom la sëriñ bi bëgg te teewut këram googee ay daaraa nga fa ñu jàng alxuraan ñoo xam ni ay tuut tànk lañ ñii bokkuñu sax ci yoon wi dañuy ñëw mu di leen jariñ am ay naar yu bari yu daan ñëw ci moom yoo xam ne da leen di jariñ ku nekk daal jëflante nag yow jëflante goo xam ni da ngay jàpp ni yow rek la jëflanteel ci anecdote yi dafa mel ni sànq yaa ngi wax bay tudd nag bu mu joxe woon ci dëkk bi waaye dafa mel ni am na lu ngeen mës a dund yaag moom ak sa beneen mbokku taalibe foofee ci kër ga mel ni ñu ñëwoon ngir di yëglu ni courant beeg yooyu dafa xaw a tardé ngir fayuñu ko woon loolu yaakaar naa am na solo ñu ñëw ci ndax ni ñuy déggee Sëñ Saliou Touré xëy na mën nañoo jàpp ni barke beeg yooyu te fekk moom danaa lor boppam ngir mën a jëriñ taalibe yi loolu xam naa soo ci mënee ñëw rek waaw loolu li ñu ciy wax mooy wax jëf day tungoom wax jëf ju ne daa am seere bis bi ñu ko doon defal bu yàggul ndax xam nga am nay jamono bis bi mu ñëwee woon Thiès defe naa juróom-ñeenti fan ci weeru koor taalibe yi danañ koy màggal bi ma ko mujjee fàttaliku fii am na ku ñuy wax sëñ Cheikh Tidiane jiite doomi alaaji Ousseynou jiite la moo di ab xalifaam yaakaar naa ni moom nelaw na alaaji Ousseynou jiite mu xàddamu sëñ Mansour la woon li ñu wax ci sëñ Saliou Touré ni mu jaxasoo woon ak turux yi ak maanaam doomi aadama yi dama ni Thiès lu doy waar la ndax Thiès ni nga waxe séq na waaye Thiès jàngu bi sax dafay samp te jàngu bii nga xam ni moo nekk Thiès archevêché bi moo yilif fii ba Njaaréem ci la bokk te ay kilifa yu diine lañu Thiès dafa am lu bokk ci Kajoor am lu bokk ci Bawol waaw Thiès dafa jege Cap-Vert jandeer a ngi fi yëpp Thiès moom lépp fi daje waaw léegi nag sëñ Saliou ci maslaa boobu ak doxalante yi sëñ Ousseynou jiite dafa am bis mu war faa dem man sax booba yëguma ko waaye dañoo xëy rek di siyaari sëñ Saliou man ak sëñ Baara Diop yal na ko yàlla yërëm sëñ Saliou boo fa masaan dem café gi nga xam ni moom lay ndékkee moo la koy defaral bopp bu dee attay moo la koy defaral bopp waaw bi mu ñu defaloo loolu ñu nuyoonte jàmmante bay dem ba mu yewiñu ku ñu wax sëñ Moustapha Mbacke kilifa la woon bu nekkoon fii cité Senghor moom it nelaw na yàlla moo nu xamale woon ñu dem bay génn kër gi mu dab ñu ne gaa ñi na ngeen def ñu ni ko ñu ngi fa rek da ngeen di dem ñu ni waaw mu ne yéen a ngi dem waaye am na lu xew de ñu ni ko lan la fekk na am na benn agent Sénélec kooku xàmme naa ba nëgëni si jëmm ji mu ngi teew ci man mu ngi toog yaru ndeysaan toog ci bunt bi toog rek boobu ba ñu ñëw mook sëñ bi doo nga ne foofu sëñ baa ngi ci biir moom mu ne ci peron sëñ bi néewuñu dara sëñ Moustapha ni ñu yéen a ngi dem de waaye kii de dafa ñëw pour couper si courant sëñ bi te tey moom du dem te loolu amul ndax baagante na ba sonn te sëñ Saliou de enveloppe bii mu yor nee na jombante nag di ci fay courant war a dem ca xew-xew bële demal fa sëñ Touba. xew-xew sëñ Ousseynou waaw sëñ Ousseynou jiite bi maag sëñ Baara Diop ñu ñëw après delluwaat am na ñu def waaye bu defee ni
sëñ Saliou ba nëgë ni wax naa ngeen ci loolu. waaw loolu kon mbir la moo xam ni wane ni sagub yoon bi moom da ko jaral lu ne. waaw sacrifice bii ma wax nag loolu du dara par rapport ak li mu doon def. waaw moom bu ñu nee sëñ bi rek moom bu dee jot amatul jot gi, bu dee àll lijjanteetu ko, bu dee lenn lijjanteetu ko. bu ngeen masaa waxtaan di waxtaan ak it nangu kilifteef, su ngeen masaa waxtaan ci anam ba kenn ci waa kër sëñ bi ñëw maanaam day daal di taxañ jataay bi. waaw loolu moom amu ci benn maslaa, mu ngi mel ni waxtu wu jot rek ngay julli ci. waaw kon yooyu ak it naar yi ko daan dikkal mu ci daan sonn coono boo xam ni kenn mënu laa wax nu mu toll. waaw dañuy ñëw nekk ci kër gi gan goo xam ni buy ñëw du la ni maa ngi ñëw, te du la tàggu, te doo ko ne ngan gi doy na, te ñoom xam-xam ak am-am. waaw am na ci koo xam ni mas naa ko faa fekk muy wàcc ay bagaasam sëñ Saliou am yitte booba daal kër gi daal am na xew-xew bu fi am, man xaw ma am tudd la wala lu mu mën a am na xew-xew nga xam ni boo ko seetee saa sax sëñ Saliou jot gi waru koo mën a am. kooku wàcc di ab sërif wàccee bagaas mu waxtaan ak moom ba ci mbirum sëriñ bi ba sëñ Saliou am ci lu mu ko wax rek kooko mer, ndax xam nga ñoom dañuy wax ci xam-xam. mu mer ci diggante boobu daal di commencé di jël bagaas yeeg di mel ni luy gedd daal, mel ni daal sëñ Saliou daal wax na ko loo xam ni kii daal fii du toogukaay. sëñ Saliou ni nañ ko dalal ndaxtaan a boole kooku ay nit ñu di ko naxtaan man foofu laa fa jóge dem, waaye ba ma dellusee néegu biiru sëñ Saliou ca laa koy gis. te daal façon yéene dellu daal façon yéene te nag ay fan la fa am. loolu mën mii jariñoo naa, ndax am na benn bis soxna soo xam ne dafa bokk ci yoon bi lu ma tudd turub ñëw ganesi ma ganesi goo xam ni sax xam naa ne dañ koo joxañ sama kër rek dem. waaw mu fekk ma ci anam gu doy waar guddi daanaka mu ñëw ni dañ ko tegtal ay addi lay wut. waaw ma ne ko xaaral, waaye ni ma ko xaaral rek mer na ci ni ba woo ma ni ma man dag maa négligé ndax waruma fee ñëw nga ma ne ko waa soxna dimbali ma rek. mu fanaan ba asamaan set keroog ay kilifa laa dem, ndax man aw mub taalibi sañ maa dem ci kenn di ko sant, waaye am na ay kilifa yoo xam ne yëgal naa leen ko. kilifa ku mel ni Baye Mor Diagne, ay sëñ Moustapha Thiam, ba siyaar si nañ ko sax ba am nu ñu def ak moom. waaw waaye soxna soosu mujj na di ñëw sama kër ba am fi mu néeg. waaw ba toog teg fi duur te keroog ba mu ñëwee daal naroon a gedd, waaye ba ma gisee lool rek sëñ Saliou la mu def rek man moom laa xool. yooyu daal bokk na ci yu ñu mën a wax ci sëñ Saliou. waaw ak ci ay sacrifice. xam naa am na it beneen anecdote boo xam ni ba tey li tax may wax anecdote yi mooy ñi ñuy déglu danañ ci jànge. waaw ndax te it am na loo ci war a. mu ngi noonu maanaam mel na ni am na lu xewoon lu mel ni ab xëccoo boo xam ni dafa amoon ci wàllu suuf ak yu demee noonu. ci suñ gox bii. mu mel ni dafa am ñu bëggoon a jox xañ ña ca des. ñañ xañ def mbooloo di xeex loola ngir bëgg jot seen ak yooyu. mel ni ba mbooloo ma dajaloo dañ la caa jiitaloon loolu nag yàgg na. xam naa man fàttaliku ma ko sax wax dëgg yàlla. xam naa jombul booba ay tout tànk lañ. waaye dégg naa la bis nga ciy wax. waaye ba nga demee ki sëñ Saliou Touré. nan la demee maanaam nan nga ñëwee. ak moom nan la la yeewee ci mbir mooma. waaw mbir mooma damay jiw ci li sëñ Mbay Jaxate wax rek ni am kilifaay li am solo boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo, ku wérul yomb ko. waaw maanaam jamono boobu xam naa ne su ma koy natt ay 1985 jëm 86 ndax man ay date moom kiiwuma ci loolu, waaye xam naa ni ci ni ma gisee jamono boobu la war a doon. kon soreewul ak xame gii ma doon wax ci xame sëñ Saliou nga xam ni dañ koo nootoo woon këram. waaw dañ fa daan dem di ko siyaar ci lu dara xewul, di ko siyaar ci yëngu bi nga xam ne dañ koy mbokk taalib di ko yëngu, di ko siyaar ci sunuy mbir. waaw léegi nag dëkk bi jamono yooyu
mooy bi ñu doog a def fii lu ñu tudde forage bi ku fi ñëw di nga ko gis mooy may nit ñi ndox di may tool yi ndox mu am nag benn wurmbël bu ñu fi def ci ay tool yoo xam ne kër gu ne ci dëkk bi dañu ne si dañ ni nan la fa wutal tool waaw boroom kër ga yor ko moo koy jox surga mbaa ku mu ko mën a jox léegi nag booba ñenn ñi dañoo wax ni dañoo néew doole ndax ñoom mbay dong lañ yaakaar ak sax xaj na seenu nekkinu àddina tax na ñu néew doole am ñoo xam ni ñu ngi liggéey am fonction am ay fonctionnaire yu ndaw ñun comme ñun xaj na bariwuñ fi waaye ay fonctionnaire la ñu woon booba bi ñu séddalee tool yi nag comme ñun ñëpp ci dëkk bi lañ dëkk te ñi askanale lañ koy jox ku ne ñu jox la yàlla dogal nag am ak réeroo bu ci am ñuy wax ni ñii di liggéey doon ñu leen tudd ay fonctionnaire waruñ ci am ndax ñee lañ ko war a féetale ba loolu amee musuma ci sax suuf waaye am samay nit yoo xam ni dañoo bokk ci wàll boobu ñëw ci man daal ni ma ñun daal ginnaaw dañu koo jox ñenn daal dinu ko jéem a xañ loolu xañ na ab xeex la tegul fenn nan kii daal nanu rewandi ci ma xaw a diital waaye ginnaaw bi rek ma dugg ci waaye ba ma ci duggee damaa dem ba yàgg mu mel ni man maa bëgg a jiite yëf yi waaw bu ñuy réunion ci man la ñuy réunion bu ñuy bind maay bind bu ñuy daje moom daal mujj sama mbirum jàngale ci dëkk bi maa ngi ciy sonn mujj sama siyaar Tuubaa sax mu ngi bëgg a am jafe-jafe ma ne nag lii nag mbir la ma xëy maag sëñ Baara Diop xam naa ni Omar Diop daal laa wóorul ni moom waaye sëñ Baara moom lu bari ñun ñoo ko daan ànd sëñ Saali Baara Diop nelaw na waaw nelaw na moom suñ mbokkum taalibe la noo bokkoon sëñ Ablaat ba ci sëñ Seexuna moom moo nekkoon trésorier général Maarif ba bi ko yàlla moom waaw yal na ko yàlla yéen ñu xëy dem ci sëñ Saali comme ni ma waxee rek mu jox ñu ndékki waxtaan ak moom ma daal di koy wax ni ko man di sëñ bi leeral ko mbir mi ni mu demee dañ fi am daal ay xëccoo yam mu daal di tàmbali wax ni loolu de xanaa gouverneur maanaam moom booba mel nañ ci moom noo xam ni ak taxawaay bu mu taxawee sëñ bi ku am ni am nga fi aajo jàpp na ne lu mu ca man dina ko def mel ni da ko bëggoon a jooyal ci gouverneur pour ñu seet nañ ko def ma ne ko sëñ bi man de leen de laa bëgg mu ne ma ne ko nu mu ci mucc nu mu ci mucce dong moo ma tax a jóg mu ne ma bu dee noo ci mucce de dinaa la wax loo xam ni boo ko defee di nga mucc ma ne ko lan la mu ni ma sëriñ bu mag bi de ba mu nekkee Jolof amoon na fa tool boo xam ni tool dugub la woon waxoon na ma sax sëñ Saali waxoon na ma xeetu dugub ni ma ay pël dem fa ñaay ko nee na bañ ko defee kii nu mu tuddati taalibe yi jóg bëgg a jëflanteeg ñoom xam nga murit rek ni ñu xëri sëñ Tuubaa ni leen borom Tuubaa ni leen bàyyi leen bu leen def dara sëñ Saaliw ni ma waa Mamadou ma ne ko Mbàkke mu ni ma màggalu sëñ Fallu gi Kazu Rajab gi xam nga ñaata nag lañ ci rey ma ni ko déedéet mu ni ma jeexiti la pël yooyu ñoo fay indi nag yi kon bu ñu leen faagaagaloon kon nag yi du ñu mu ni ma rek dinaa la wax leen ñaari nit bu ñuy xëccoo ku jëkk a bàyyi yàggañ waaw ñaari nit bu ñuy xëccoo ku jëkk a bàyyi yàggañ waaw ndax boo ko seetee ci saa yi rek boo téye bu ma téye bu yow bu may bàyyi doo ko yëg kon bu may bàyyi bu dee da nga xam nga xëccoo moom da ngay diir def sa doole kon contrôler sa bopp bu may bàyyi rek ngay daal waaw léegi nag ba ma ko defee ma ñëw bi ma ñëwee man woyof naa man moom sama mbir yëpp leer waaw man xam naa ni dootuma xëccoo dootuma ci wax te am naa fu ma ko teg fu xam naa li ñu bëggoon a jeexale rek mooy Sëriñ Saaliw ci dundam googu gu am solo googu nga xam ne ñëpp mu nangul nañ ko mujj nañ ko nangul ak yar bi mu daan yare ak i jëfam ñi nga xam ni yàlla dugalut ñu dund ak moom wala ñu jëmmoo ak moom nan lañ ci mën a jariñoo sama classe gi ak ñi nga xam ne ñooy ñëw xam ne ginnaaw ñun ndax liggéey la boo xam ni yeggale gi ca yàlla du luy dog kon ku ñëw rek buñ la nettalee ay jëfam nettalee la am njàngaleem xëy na danga ca mën a jariñ loolu xam naa buñ ci mënee ñëw rek waaw loolu daal liñ ci mën a wax bokk na ci ni ma ko xalaate
sëñ Saaliw cim njàngaleem sëñ Saaliw ci jëfam lu ne manees na cee jariñ bi ma jëkk a wax mooy ndigal sàmmonteeg ndigal seen dunduk sëñ Saaliw nag buñ la ko waxee boo am na lu mu ci wax ndax ñun bi nu koy xam am na yoo xam xamuñu ko ci moom waaye ñun xam nañu ni bi mu amee juróom-ñaari at la tàbbi ci loxoy sëñ Saaliw mu jàngloo ko ba nëgëni sii sëñ Abo Gueye da ca wax lu am solo loo xam ni dama ko méngaleeg ni ma koy xalaate nee na musta dellu ci bokkam musta dellu ci boppam waaw ndax sëñ Saaliw ku ne xam ne Cees gii mu tëdd bi muy ñëw Cees xaj na am na fi ay bokk xaj na ndax réew mi foo dem am na bokk waaye loolu andiwu ko te dem Touba moo ko yóbbu Touba kon moom loolu leer na nañ mësta delluwul ci boppam mooy mësta fàggul boppam dara loolu nag dimension bu doy waar la ndax loolu kuñ ko sant mbaa ñu jàngal la ko ah da ngay seet noo ko xame te boo ko xamee nga jëm ca la nga man waaye góomu ni loolu ñu bari mën nañu waaw sëñ Saaliw du kër sax gu mas a fàggul boppam ndax wax nañ ni kër am na kër gu xam ne joxoon nañ ko sëñ Saaliw jox na ko ba borne ko da koo téye lu yàgg delloo ko Jannatu Mahwa te xam na ni kooku googu kër ku ko yoroon tey ay millions yu bari la kër ga mu am ca Tuubaa wax nañ ma ni am na ko kër gu fa sës goo xam ni jàpp ma ni sax kër ga moo ko fàggul boppam waaye am na kër gu fa sës boo xam ni ñooña dañoo kilifa ga daa faat ñu bëgg ko yaatal bañ ko waxee moom telluwul fu muy jëndi ay kër waaw kon loolu mu ngi noonu ci wax dëgg yàlla jox sa sëñ bi bu la ca des mooy yeewu ci yeewu dama laa wax ni sëñ Saaliw képp ku jaxasoo ak moom tey buñ la naxee ci yoon wi walla fu ne dalaa neex kon ci yeewu waaw ak it ci dëggu waaw ndax murit gi xumb na neex na daanu bi bari na waaye teg ko dëgg ci dëgg ak nii mu ko waxe ci mujj jamono nga xam ne day wax ni sama bakkan laa ci teg du ma wax kenn lu ko neex kon képp koo xam ne yaa ngi ciy dox war ngaa moytu neex yoon waaw kon loolu boo ko defee ak it xam informé wu xam lii xew ndax sëñ Saaliw jamonoom jigoon na sëñ Abdu Lahat jige goo xam ni yow di nga xam li sëñ Abdu Lahat bëgg ak li mu bëgg ak nag bu ma nee sëñ Abdu Lahat damay wax képp koo xam ni jamonte ni war a yor yoon wi ak yu demee noonu waaw ak yaatal ak muñ ak ànd ak weg ñi nga nekkal ci biir yoon wi ak lu génn yoon waaw loolu daal defe naa ne ku ko jàngi sëñ Saaliw wax dëgg yàlla doxal ko yàlla mën na laa dimbali nga am ngërëmul sëriñ ndax ngërëmul sëriñ bi donc moo mat alhamdulilah daal bokk na ci li ñu mën a wax seen baax jërëjëf sëñ Mouhamadou Ba xam naa ñu ziar bu baax a baax sëriñ Cheikh Touré mi nga xam ni Cheikh Ahmad Bamba Touré mi nga xam ni moo toog jotaayu sëñ Saaliw Touré di ko jaalaat bu baax di ko siyaarewaat bu baax li nu bokk di ñaan suñ boroom woyofalal ko yan bi bu baax wax na keroog lu am solo muy sëñ bi jógewu fi waaw sëñ Saaliw Touré ku jàpp ni jóge na fi sax mën ngaa bañ a jariñu ci moom sëñ Saaliw Mbeen it ñu ngi koy siyaare bu baax moom ku jaxasoo la ak waa dëkk bii ñu xam ko lool di ko bëggee bu baax a baax sëñ Xaadim Touré ak mboolem njabootu sëñ Saaliw Touré nga xam ni bàyyi na leen fii ci Thiès te duñu siggi mukk di rus fii ci Thiès ak ci réew mi ak fenn foo xam ni ñu baax nee nañ fa ngir seen wayjur taxawaay bu am solo boobu mu taxawoon ñu ngi ñaan yàlla ñu sut ko aw fan te jëf ji it fi ko seen wayjur bàyyi woon ñu yeggale ko fu kawe njort ñu ngi ñaan loolu bu baax a baax xam naa di ñaan sëñ Mouhamadou Ba mu wax kàddoom gu mujj xëy na dina ñëwaat ci loolu ma wax léegi ci njabootuk sëñ Saaliw Touré gi su ko defee ñu mën a yëkkati jotaay bi incha allah. waaw ñu ngi duggaat rek di wax ni ñu ngi sant bu baax a baax nag rawatina yéen ñi nga xam ni da ngeen ñoo woo ci waxtaan bu jëm ci sëriñ Saaliw Touré muy loo xam ni lu ñu war a yaatal la ndax sëñ Saaliw am njàngaleem ak doxinam ñépp ci war a jariñ bu yàggul sax am na lu ma ci bind
ci tubaab waaye loola lu gàtt la am lu ma doon wax sama jaar-jaar ak moom rek waaye loolu li ko waral bëgg tubaab taxul waaye sëñ Saliou Touré da di koo xam ni ñépp ci war a jariñ kon ku dégg tubaab ku dégg arab ku dégg anglais lu ñuy bind lu ne bees ko ca mënee yaatal yaakaar naa ni yàlla loolu dong la léegi nag njaboot gi it ni nga ko waxee ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax ñun nag danoo boole sunu bopp ci njabootuk sëñ Saliou waaw dañ cee boole sunu bopp ba tax na sëñ Cheikh Touré sëñ Xaadim sëñ Moustapha sëñ Saliou Mbenn mi ngay wax nga xam ni ku jaxasoo waa Touba Pégou la te bu ko defee defal na ko ñëpp ba ci saaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak sëñ Saliou Touré ku mel ni sëñ Njaga Puy ci ñi ma waroon a jëkk la bokk ndax daanaka moo nekkoon suñu diggante ak sëñ Saliou ci lu baree bari ba ci sëñ Mor Diagne Sylla mi nga xam ne daayira yi ma jëkk a jëngu ci Thiès di ànd ak moom di liggéey sëñ Saliou Touré ci la bokk sëñ Modou Thion ñi ci génn àddina ñu ngi leen di ñaanal ñi fe ne ñu ngi ñaan suñu borom gën a yokk seen tawfeex di jéggul nag bu baax ndax sëñ Saliou moom soo ciy wax daanaka loo xamul foo koy tàmbalee loolu moom mënoo koo jeexal waaw xañ na wax nañ ci waxin woo xam sax suñu sañoon wax ci dana gën a wér dana gën a mën a leer ba waaye nag dañ koy waxe xol bu tooy waaw te loolu lépp sëñ Saliou lu tuuti lañ ci mën a wax ndax lu tuuti lañ ci xam ndax lu tuuti lañu ànd ak moom sëñ Saliou moom day géej waaw ki nga xam ne mooy léegi mooy Xaadimu Rasuul war na ko lool waaw kon foofu daal ak it di dellu si di jaal tund wépp di jël seen njaalin di ko jottali waa njaboot dëkk yi ma fi lim diwaanu Masaalikul Jinaan rawatina Touba Pégou fii mu ne nii ba fii mu ne nii ñoom ñooñu Touba Pégou la ñu jàll sëñ Saliou waaw ndax nu mu tax fa woon ak moom foofu daal laay yemale jërëjëf waaw di sant di gërëm di jéggulu bu baax nag ci doxin yi ak waxin yi lu ci matul ci noonu la waaye bu ñu sañoon dina gën a positif asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf baax ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax suñ borom gën la dëpp kattan te yàggal taxawaay bi bu baax ci suñ kanam te ñii nga waxe ci ni sëñ Saliou Touré doxe te mu wàllu leen ci lu baree bari ci pas-pas ci positif ci dogu ak ci way ci sëriñ bi nu yàgg leen ci roy bu baax a baax te yàlla wéral cër yi ak mboolem ñi nga àndal liggéey bi di ñaanal itam suñu wasila di seen wasila di suñu buntu ci sëriñ bi seen Cheikhouna am sëñ Abdou Lahat suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko di sant bu baax équipe technique bi ñu àndaloon ci liggéey bi sëriñ Abdou Lahat Ba ak sëñ Abdou Khadir Ba ak mboolem ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi ba mel nii di ñaan itam ñu gën a bàyyi xel bu baax chaîne bii di Al Maarif TV bu ko defee yu baree bari yu jàll ci yoon wi danañ ci mën a topp incha allah di sant bu baax yéen ñi ngi doon bàyyi xel ci biir réew mi ak ci bitim réew di leen ñaanit ngeen ñaanal ñu baax ñaanal mboolem ñu yëngutu ci yaatal njàngaleem sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu alhamdulillahi karim zil minan ala sighali bi furudin wa sunan alhamdulillahi